côté pouvoir bi en fait. Ouais, parce que il manipule la justice malheureusement de façon très très flagrante. Parce que bu njëkkoon maanaam mën nga manipuler justice bi ci cadre boo xam ne askan bi sax dinañu xaw a réer nag politique la wala du politique. mais léegi dafa flagrant. man Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang pour man c'est juste benn Adji Sarr boo xam ne à la différence que dafa am statut de ministre. Adji Sarr oui c'est normal parce que dañ koy utiliser. non c'est vrai. dañ koy utiliser Mame Mbaye Niang qui s'est senti diffamé ñu takkal ko lu toll ci 29 milliards nga naan on l'utilise. non xam nga dafa dem ba moom moo ko wax dafa ne. dinaa dem ba maanaam jël sax ci na kubéeru ci ne Ousmane Sonko këru Ousmane Sonko xam nga loolu. maanaam mooy yow nekkatoo ci diffamation. da nga nekk ci bëgg toroxal nit ki da nga nekk ci bëgg wàññi nit ki. c'est vrai. verdict bi ñu joxe nii c'est pas un verdict boo xam ne c'était comme nu ko gars yi xaaree ci ay contre Ousmane Sonko et tout non c'est pas ça c'est-à-dire li Ousmane Sonko dajale ci masse financière mooy maanaam Kopor Express beeg ak lu patriote yi dajale sénégalais yi jox ko Ousmane Sonko ne ko wóolu nañ la yow lañ bëgg nga demal nga doxal. da nga jàpp dañ ko bëgg a dépouiller. oui c'est ça loolu la dañ ko bëgg a dépouiller maintenant. ñoom il s'attendait à que Ousmane Sonko soit si réactif génn def discours le même jour génn. ne damay contester verdict et tout dañoo xaar 24 heures. Ousmane Sonko dañ tekk tekkaaral après ci la ñuy amee fit génn naan ay oui dañ ciy yokk sax parce que le gars il n'a pas communiqué le gars da leen woon benn désintéressement mais 200 millions ñu bëgg a jox Ousmane Sonko man xam naa ay kilifa yoo xam ne instant bi nii ils sont prêts à signer le chèque pour ça. c'est-à-dire que du toucher dara ci patrimoine Ousmane Sonko donc ceci dit que. moo tax ma ne la Mame Mbaye Niang benn Adji Sarr la. mais procès bi aussi Tahirou baal ma je te coupe la parole mais c'est juste pour vous relancer est-ce que décrédibiliser wul aussi Ousmane Sonko qui disait que moom am na li nga xam ne moo nekk rapport bi finalement gis neen va-et-vient yi nga xam ne amal na ko foofu la ci tribunal bi ak ses lots de conséquences mujj gi assisté wul li nga xam ne sax mooy procès bi ñu tëj ko 2 mois de prison yoo xam ne aussi bien vrai que sursis la loolu est-ce que décrédibiliser wu li nga xam ne moo nekk l'image de Ousmane Sonko nga xam ne dafa habitué woon Sénégalais yi à des révélations ba tey sax mu tax mu toll fii. non man je du ma juger na da ko décrédibiliser parce que Ousmane Sonko ce qui est sûr et certain c'est que c'est tout un système de tout un pouvoir moo jël dooleem yëpp xaañ ko. ah mais moom moo diffame moo wax de. non ba ma expliquer la rek Sénégal kaay ma xamal la gis nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne. maanaam dafay wane la sëñ Cheikh waxoon. Al Maktoum yàlla nañu ko yàlla fayal dafa mës a wax nee na. fen bu ñu organiser. fu mu fekk dëgg bu ñu organiser wul da koy daan. te foofu la ñu toll Sénégal te nguur bi foofu la ñu teg instant bi nii. Sénégal heure bi nii dañuy gis loo xam ne maanaam dara du ci dëgg mais ay naxe mbaay kese la wala ay ginnaaw kër kese la ñu wut ay nit wut ay kilifa fexe ko ba mu nekk dëgg ci kanamu sénégalais yi mais nag du si sénégalais yëpp am na ñoo xam ne ñoom suñu xasee ba xam ne lii dëgg la dañ ciy jàpp seen ñaambur Ousmane Sonko dañ ko sot ou bien il n'était pas prudent aussi Tahirou. gis nga dama lay wax benn affaire c'est pas question d'imprudence. affaire Prodac bi Mame Mbaye Niang moo njëkk toog ci télé bi naan rapport am na te man maa wax rapport am. benn affaire Prodac bi Amadou Ba moo toog télé naan rapport am na te Mame Mbaye Niang moo ma woo ne ma ñu activé pour rapport am. waa léegi ces 2 paroles de 2 ministres. ba pare kenn ki tey nekk premier ministre. léegi loolu maanaam fan lañ koy teg qu'est-ce que c'est que la valeur de la parole d'un commis d'État maanaam mooy ministre boo xam ne dañ ko fal lan mooy valeur lan mooy parole am instant bi nii. rien que ces 2 vidéos juges yi war nañ ko seetaan xam ne maanaam bon des juges indépendants bien sûr. war nañ ko seetaan xam ne lii nii waru woon sax egg ci procès. Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko war a xam gis nga rapport dëkk bi lépp am rapport. wax ji mooy ñi fi toog tant que ñi ngi fi am na rapport yoo xam moom doo ko gis doo ko dégg. mais incha allah yàlla def na sutura ne Sénégal am na archive Sénégal am na ñoo xam ne bëgg nañu dëkk bi malgré que instant yi ñu ngi liggéey ci système bi te su jotee rapport yi dina génn Prodac bi maanaam Mame Mbaye Niang dafa joxe avance rek mais incha allah lii lu ñu réglé la après 2024. la suite de cette affaire avec Mame Mbaye Niang. non la suite mooy peut-être continuer dans cette volonté de le dépouiller.
depuis Ousmane Sonko le présenter comme si que du waxkatu dëgg et tout mais Sénégalais yi xam nañu Ousmane Sonko. et ses droits civiques aussi est-ce que. non ses droits civiques moom mënu koo perte ci procès bi peut-être mën nañu ko wax leneen mais droits civiques moom gëm naa ne Ousmane Sonko man li ma gëm man et maa ngi ko gëm de plus en plus te maa ngi koy ñaan yàlla tamit man dama bëgg rek mu nekk candidat ci élection yi ñëpp nekk candidat.